sët ba doon na maam jaaku soppu Sidi Yaxya defal ni say loxo baayu Cheikh Ahmed Kunta am na ay nganeel. Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. xale yi maa ngi leen di nuyoo bi gën a màgg ci nuyoo yi nuyu sama njaboot gi toog Cheikh Ahmedou Cheikh Mouhamedou mu Cheikh Mambu mu Cheikh Sidi Yaxya ak sama doom ji mu Sidi Samake mu Cheikh Bekkaay Samake di doom ci dëkk bi juddoo ci dëkk bi yaroo fi tegi tànkam ci fi nga xam ne foofu la ko maamam yi tegoon ak waajuram mi muy moom muy Cheikh Ahmed mi toog di sama doom di gëstu ci seen kër maam gi di kër Cheikh Sidi Yaxya Kunta. Cheikh Sidi Yaxya nag xayatu ku neex a waxtaan la ndax melokaanam jikkoom boo koy xoolal ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal ci ñi nga xam ne noonu la yonent bi daan dunde ak njabootam nga yër xool Cheikh Sidi Yaxya ni yonent bi daan sàmmi njabootam ak saxaabaam yi noonu la Cheikh Sidi Yaxya nekke woon ak ñun teg tànkam foofu di ñu jubbanti di ñu yar ci lislaam di ñu yar suñu diggante ak suñu moroomi jullit di ñu yar ci li nga xam ne moom la yàlla santaane yonent bi jottali ñu ko loolu lañu Cheikh Sidi Yaxya nampatal ci lañu yar di ñu yar ci alxuraanul karim itam di ñu dimbale nag bëggul woon njabootam dara bëggul njabootam xiif bëggul njabootam mar njabootam musta dem fenn taalibeem sax musta ngàbb baatu yalwaane léppam dafa matoon ci këram noonu la dunde woon ak njaboot ga muy soxna yi muy doom yi Cheikh Sidi Yaxya kenn du ñëw këram xàmmee doom bu mu jur ak doom bu mu jurul Cheikh Sidi Yaxya kenn du ñëw xàmmee taalibeem ak doomam yépp la yemale kenn du ñëw xàmmee soxna si mu yore ak soxna si nga xam ne dafa nekk ci këram ci njabootam ñépp la yemale da koo naag ay doomi magam yar leen jàngal leen ba ku ci nekk doon nga kaan fa nga nekk commencé ko ci Abdou Cheikh Kunta moom la njëkk a yar def ci moom lépp teg ci Mohamed Abdallah mu Cheikh Sidi Ali Kunta ak magam Moustapha ñoom ñëpp ci kippaaram lañu yaroo ak man mii di wax ak yéen tey ak sama mag Bekkaay ak doomu magam di ñuy wax maam bu Abdou Latif ñoo ñëpp moo leen yaroon Sidi Xoya moom it ci ëttam la yaroo woon mooy papa yi Mohamed Sidi moo ko yar ba may ko soxna kon Cheikh Sidi Yaxya bootoon na njaboot gépp boot taalibe yi uuf leen di leen nàmpatal ci boppam Cheikh Sidi Yaxya daf daan waxtaan ak ñun li nga xam ne noonu la jullit war a dëkke ak njabootam ndax boo ko musaanaa gis fekkee xaal bi dikkal na ko doo ko sax ñemee xool digganteem ak boromam rek boo ko nee jàkk xool da ngay gëm sëb da ngay wëlbatiku ndax xaal bi mu nekk daanañu wax ne nit li mu moom ci boppam ak ni mu war a dunde mu ne borom kër ci këram genn wàllam njabootam a ko moom genn wàllam boromam digganteem ak boromam genn wàllam digganteem ak i bokkam genn wàllam digganteem ak jullitu yàlla yi nga xam ne ñoom la dëkkal daana toog jékki-jékki ñëw toog fekk jigéen ñi toog mu daal di ñëw toog seen wet di waxtaan ak ñoom di kaf ak ñoom ba ku ci nekk bëgg ku ci nekk ñeme ko
ku amoon loo bëgg a laaj te ñeme woo ko laaj sax bisu keroog da nga ne waaw sëriñ bi nangam ak nangam nag mu daal la koy waxal waxtaan ak njaboot gi saafoonteeg ñoom kaf ak ñoom ba ñëpp bëgg mu jékki-jékki jóg dem su ko neexee taalibe yi ñëw ak mbokk yi ñëwit mu jox leen boppam ba mu jeex tàkk wax ak ñoom la mu war a wax ak ñoom jëflanteeg ñoom la mu war a jëflanteeg ñoom bu xaal bi diggante bu duggee digganteem ak boroomam nag kenn xaju ca boobaa danga ko dul ñeme sax ba di ko jege fekk jublu na ci boroomam mu ne nag nit booy béetal sa borom dara waru koo rax yàlla kese mais seen njaboot dañoo am àq ci yow àq boobu danga leen ko war a jox ndax waroo mel ni gaynde rek ci sa biir kër kenn du la ñeme kenn du la laaj kenn du xam kon dangay jékki-jékki ñëw ñemeloo leen seen bopp ba kenn ku ci nekk loo xamul woon nga xamal ko say mbokkit dañoo am xàq ci yow bu ñu dikkee doxalante sa xàq ak ñoom bégal leen ci sa bopp loo am nga yëkkati ko jox leen sa sitiyaa noonu la doon dunde ci njabootam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay soxnaam sama yaay moo nekkoon mag bi moo jiitu woon ginnaaw yaayi maam bu Sidi Yaxya muy Amsatu Faal soxna Amsatu Faal dafa teel a génn àddina nag sama yaay fekk ko fa sax mu des ak soxna suñu wax Asa Jàllo Asa Jàllo moomu yàlla dénk ko fa woon doom wante andi waale na fi doom bu jigéen ñu koy wax Awa Jaxate moo ko yar ak soxna Kumba Jóob nekkoon ci kër gi sama yaay yore ko ñooñu ñoo nekkoon ñoo ngànkoon kër gi ca lat meng mais dafa yëkkati woon soxna Kumba jox ko sama yaay mu nekk ak moom ba bi mu ko waree jël mu jël ko dëkkoo ko yóbbu ko Kaolack ñu soxna Cërma Géey moo ci topp moom itam ñëw ñu jëli Kumba Kaolack ñu nekk ci kër gi soxna Astu Jóob moom itam ñëw soxna Faatma ñëw mais ñoom ñépp duñu wax sama yaay Mareem mukk yaa Mareem rek yaa Mareem ku ci soxla dara ci sëriñ bi dangay ñëw ne yaa Mareem doon ñu waxal sëriñ bi may ñu nàngam su ko defee sama yaay ne ko Sidi xale de dañoo bëgg nàngam mu daal di yëkkati loolu jox ko su musaana di leen wodd lañuy wax abima ci tubaab wodd say njaboot Kaolack lay dem dana piis yu bari ñu ñëwee oto bi day ñëw ba ci biir kër gi mu gaare ñu wàcc yëpp ci biir néeg bi ko defee mu fanaan ba ci suba sa mu xëy woo sama yaay mu ñëw mu ne ko wol xale yi ñu ñëw ñu woo leen ñun ñëpp sax doom yi sax dañuy ñëw bu ñu ñëwee kenn ku ci nekk man la yow ban piis nga bëgg nga ne bii laa bëgg mu ree kenn yow ban bii nga bëgg ñoom ñëpp ñu kaf kontaan kii ni man de ci bii laa bëgg man de ci bii laa bëgg soo ba ñoom ñëpp mu xam ne ñu bëgg jël meetaram kenn ku ci nekk mu xottil la dañu am ñetti mbubb ñetti sër tubaar fakkaala masha Allah ku nekk mu wodd la ba nga la bas soxnaam yi ci boppam nag mosuñoo dem marché yóbbu seen ñëw tayoor bi lay woo mu ñëw ci biir kër gi benn taalibeem bu ñuy wax Waali Jaaboon dëkk ca xay ga doon taalibeem di tayoor moom lay woo mu ñëw ci biir kër gi andi machine bi jabal soxna yi ñun nag kon ñun ay xale lañ dañ ko naan xe papa ñun jox ñu suñu bos dañ koy ñawlu gi ndax li muy ñaw ñun duñ ko bëgg su ko defee ñun ñu jox ñu suñu xaalis ñu dem ñawlu gi noonu la nekkee woon ak ñun nekkoon nag soxna soo xam ne itam ñu koy wax soxna Mintu Maami Chérif magam Abdoulatif doon koy denc moo jur maam bu Abdoulatif taawam yàlla dogal ñu tàqali ko man dafa jël soxna soosu andi ko ci këram def ko lingeeru këram nag lépp loo xam ne rek ñëw na ci kër gi moo xam xar la moo xam bëy la moo xam ginaar la moo xam lépp la mu jox ko responsabilité bi kooku moo yore lépp bu soxlaa gàtt bu mu yore sax day dikk ni Mintu mu ne ko amuloo foofu xar may ñu sama papa musu ta wax mukk sama yëf suñu yëf rek amuñu fi ginaar amuñu fi xar wala amuñu fi bëy mbaa suñu nangam li
moom ci boppam musuta boole moomale boppam dara léppam daf koy bokk ak njaboot gi jullit nee na ndax jullit war ta wax ni sama yëf yàlla rek moo am moom kon jullit suy wax danaan suñu yëf sama lii wala sama la déedéet du wàllu jullit dangay yaatal bokk ak ñëpp su soxlawaan dara day dikk laaj ko Mintu amoo fi ginaar may ñu wala amoo fi xar may ñu mbaa suñu bëy ba dafa dee wala mu ngi fi yooyu mel noonu rek lay defanteel moom même santaane bu ko amee responsabilité liggéey bi ak li ñuy toppatoo yëpp ci loxoom la ko def kooku daal la defoon muy lingeeru këram yare léppam taalibe yi ku feebar kooku mooy taxaw faj yóbbu hôpital soxna yi ku ci am doom moo lay taxaw assisté la moo lay toppatoo ba ci goro yi moo leen di assisté moo leen di toppatoo nekk léppam man sama rak moom na bi mu feree keroog ba mu feree la ko jox ba nu mu sëy amee borom kër ba sëyi mosut a génn néeg yaa Mintu Maame nekkoon naag jarbaatam itam ñu di ko wax Mbarka bu tey mooy yaayi Abidine Kunta moo ko jëlee Dingiraay ak Abidine ñëw dëkkal leen Latmingué jël doomam Astu Kunta mu Alaaji Sëñ Moodu Kunta mu Alaaji Mamadu Kunta doomam bi ñuy wax Astu Kunta moo ko jëli Kamataan ñëw jox ko nekk Latmingué kër yi benn la woon yaa Mbarka moomu di jarbaatam moom itam féete ko fu nekk fa tabarakallah masha Allah kon Baye Sidi Yaxya dangay wax ci moom ba sonn rek waaye mënoo koo jeexal toujours day am koo xam ne moo yore daara ji di jàngale ci daara ji ndax dafa daan wax ne njàngum jigéen jërta soril ndax jigéen du doon yilimaan jigéen du takk sëy jigéen du doon seede kon jigéen bu xamee ci alxuraan lu muy wattoo boppam di ko jàng xam nu muy sàmme lislaamam bu demee ba tollu ci kàllaf maanaam gis baax bu ko yëgee dalay woo nga ñëw mu ne taril nga toog tari li nga jàng ba fi nga yem mun la demal wool ma sa sëriñ nga dem woo ko mu ne ko diw mi na raxas àlluwaam nga bindal ko laxdari mu xam ponki julleem ak nu muy wattoo sobe ba tax na képp ku yeewoo ci kër Cheikh Sidi Yaxya sam fóot du nu la fóotu kenn suñu musaanaa dem ci teen jàmbur sax di fóote dañ naan waa kër sëriñ bi ñëw nañu suñu ndox mi na jeex ndax doo fóot mukk te taxaraloo yëre ndax sobe boo àndeek sobe julli gi du dem boo àndeek sobe ñaan gi du dem kon nit war ngay sell foo toll laxdari bi loolu la ci njëkk a jàngal sobe nooy dawe sobe ak sobe bi bu nekkee ci yëre bi ni nga ko war a setale ni nga ko war a laabale loolu lañ lay njëkk a jàngal la sobe bi nga xam ne ñetti ndox la jàngal la sobe bi nga xam ne bu dee sobe boobu benn ndox rek mun na koo laabal yooyu yëpp ñu jàngal la ku nga xam sobe lan moo koy indi xamit sobe bi nga xam ne ñetti ndox la ak sobe bi nga xam ne benn ndox la ñu xamal la ko ba mu wóor la kon booy fóot sa yére yi danga leen a war a taxaral yére xale danga leen a war a taxaral ndax xale kenn mënu koo sàmm ba amul sobe kon yére xale doo fab sa yére rek boole ko yére mag yére xale fóot yaa ngi julli mais yaa ngi julli waale sobe toujours kon sobe lu mat a sàmm la sobe la ñu njëkk a dénk sàmm leen sobe nu ngeen sete jàngala sa ponki julli li yàq julli gi ak li defar julli gi jàngala daal laxdari moom jeexal na lépp suñ la jàngalee nag laxdari ba nga mokkal ko ay ca waañ ba bu fekkoon ni sa yaay yore na ñetti xale mu nekk ci waañ bi dalee daal di jox njël ndax nee na doom bu jigéen boo ko yoree jàngal ko alxuraan ba mu xam farata yi ko war jàngal ko liggéey ndax bu ëllëgee bu amee borom kër fu mu manti dem mën a liggéey wante boo toppee fab sa doom bu jigéen di ko jàngal
bàyyi ko jàngul togg jàngul wala jàngul dara xamul benn coono àddina fu mu dem day dellusiwaat ci sa loxo kon nag jàngal ko liggéey ba fu mu dem liggéey bu mu fa fekk mu mën koo liggéey bu amee sens dem am jëkkër joo xam ne mën na koo wutal ku koy liggéeyal laay xam du fekk mën na liggéey bi su amul sens dem sëyi fekk na jëkkëram amul doole bu boobaa moom dina mën a seere këram liggéeyam jaamu yàlla moom noonu la yore woon doomu jigéen yi ak taalibe yi ci kër gi yëpp noonu la leen yore woon da daan toog ba yàgg mu ñëw toog di firi di ñu firil ba yebal bekaay baabu ñëw toog waxtaan ak jigéen ñi dañ daan dem ba nga xam ne sax su bu ñu toogee ba yàgg jigéen ñi tàmm nañ ko bu ñu gisul sax sëriñ bu def loolu wala yebalul bekaay dañ daan di bekaay kaay acca ku ne cotisé na kii indi juróom na kii indi li bekaay kaay diiwaanal ñu waxtaanal ñu bu ko defee bekaay baabu ñëw toog firil ñoo firi tojal lu bari da daal di jóg dem noonu la nekke woon noonu la doon sàmm njaboot lépp loo xam ne it ànd naag caaxaan musu caa ànd musu caa yar njabootam këram def ko xaajoon ci digg bi doxale sàkket ci digg bi bâtiment jigéen ñi nii la wane gannaaw ëtt bu mag ba féete ne ak waañ baag yépp di nga ñëw ci kër gi yow miy góor ba dem doo gis jigéen ak sa bët xanaa mu génn di dem marché nga séen ko góor ñi ak seen place jigéen ñi ak seen place amoon na ñetti kër Lat Menge kër gu ci nekk taal bi la ko def ba mu fees teel amoon na ay néegi gan yoo xam ne ñu ngi ci kër ga gan yu góor ñi fi ñuy dal gan yu jigéen ñi bu ñu ñëwee dugg ci biir kër gi nekk ak suñu yaay yi moom noonu la doon def waaye jigéen ak góor masuta jaxasoo ci këram du Lat Menge du Njaasaan gi masuta nangu góor ak jigéen di jaxasoo bu dul sa bopp bu la mayee soxna sax bala ngaa toog ak soxna si dangay ñëw dem ci góor ñi ba ñu war laa jox sa soxna wala ñu war a yebal sa soxna mu ñëw ci yow ñu ñëw waaye du am responsabilité jóg rek ni man am naa fi soxna naa dugg ci biir kër jigéen ñi déedéet may ko kenn wanag bi jigéen ñi benn góor amul droit dugg fa même bu fekkee ne sa jigéen boo bokkal ndey ak bàyyi nga fa sax soo dikkee dangay ñaan audience ba pare door a dugg booy duggit dalay boole koo xam ne moo lay yóbbu ca ka nga jëm nga xam ne sa mag la wala sa rakk la wala sa jarbaat la nga war koo seet si mu ànd ak yow nga dem ci néeg kooku toog waxtaan la ngay waxtaan dellusiwaat moom noonu la nekke woon ba bi ñu ñëwee Njaasaan gi tubaar fakkaal la famille bi mbokk yi tubaar fakkaal la jaxasoo bi commencé di am na guddi goo xam ne yow sa papa ak Abdou Cheikh ñu taal ataay ba bu guddee dañuy taal ataay ci ëtt ba man boobu dafa fekk ma jóge Tamba ñëw fi feebar nag maa ngi tëdd di nelaw xarit sa yaay moo ma ñëw yéen ma jógal yaa ngi nelaw rek ñu ngi naan ataay ci ëtt bi ma ne ko man damaa naan garab ma péréatine boobu ba mu lay wax man ko moom laa naan moo tax mu ne ma mu xëcc sama loxo bi mu génn ñëw ci ëtt bi fekk fa Lamine Kunta mu ànd ak soxnaam ëtt bi feer teel la ñu taal ataay ci mais dafa tëdd ci néegam ba yàgg mu dégg coow li rek daal di génn rek taxaw taal torche bi jam ñu ko daal di ne Cheikh bu naa ma mu ne Kunta na ayca tas leen seen mbooloo moomu ne daal di tasaaroo mu woo leen woo góor ñi ni leen Sidi Yaxya ma nekkoon Lat Menge moo nekk Njaasaan dégg naa nag ngeen di wax naan góor gi dafa sippeek góor gi dafa wàññeek góor gi fi mu ne bi toogaay bi tax na léegi skeetul kenn góor ga nekkoon Lat Menge moo nekk Njaasaan tey góor ga doon bañ la mu doon bañ Njaasaan góor googu moo nekk tey Njaasaan di la ma doon bañ Lat Menge laay bañ tey ji Njaasaan képp ku fam koo xam ne fam nga sama njaboot gu jigéen gii boole ko yeneeni góor yoo xam ne bokkuñu war nañoo nàmpuñu def nga lu ma naqari def nga lu naqari yàlla bu ngeen dee taalati seen ataay ji taal leen ko fële ca palaasu góor ñi daal di tas woo jigéen ñi ñoom it ñun ñëpp mu wooñu ku nekk mu wax la lam lay wax daal def noonu parce que ñoom Abdou Cheikh booba Abdou Cheikh a ngi kër Njiin Malick ñoom maam bu ñu daal dem taal seen ataaya foofu
ñun tàkkusaan gi nag mu sedd guy ñun ñu toog nag ci ginnaaw néeg membre bi noonu jàkkaarloog sa néeg yaay ginnaaw néeg nooy bi booba ndey tuuti sama doom bi xele la mu ñëw taxaw ndeysaan ku amoon yërmande la bëggul njabootam xalaat dara mu ñëw xool ñu daal di bañeeku daal ni ndey ñu booba ndey lu tuuti la mu ne ko kaay mu ne ko demal neel sa ñoom yaay terew ma leen ataaya bëccëg de ataaya guddi laa leen tere ndey ñëw daal ne sama maam nee na terewu leen ataaya guddi de ataaya bëccëg de ataaya guddi la leen tere mun ngeen a taal seen ataaya bi foofu naan ko xale yi daal ñoom ñëpp ñu àndandoo boo demee ne sama papa amuñu warga amuñu suukar xale yu góor ñoo doon taal ataaya mu daal ne Salif mu ne ko tibbal warga ak suukar jox leen tàkkusaan bu jot Salif tibb warga ak suukar ñëw jox ñu taal suñu ataaya góor ñi taal fi la seen ataaya kon Cheikh Sidi Yaxya la ma doon bañ lat maa ngi rek la doon bañ fi lépp lu dëppoowul ak sariya Cheikh Sidi Yaxya mosu koo nangu lépp loo xam ne neexul yàlla Cheikh Sidi Yaxya mosu koo nangu nee na nit ki mere ma moo gën yàlla mere ma te borom kër bu nekk yàlla dalay laaj noo sàmme woon sa njaboot yow mal xiyaam kon lépp loo man sama këram carton dama koy def man Sidi Yaxya lépp lu neexul yàlla neexul yonent bi duma ci teg sama tànk noonu la meloon ku mënoon a dimbali nag miskin yi ku mënoon a dimbali ñeeño yi ku mënoon a dimbali néew di doole yi ku mënoon a yore ay jirim ak i baayo kooku mooy Cheikh Sidi Yaxya yal na yàlla fayal ñu ko yal na yàlla fayal ñu ko góor googu amuñu fayam fu fi njabootam nekk boo amee loolu naqari ba sa bët dugg a xonq boo ñaanee ci barke Cheikh Sidi Yaxya yàlla day daal di teggi loolu ci saasi mbaa nga daal di gis ndawam ci saasi lépp la metti woon nga fàtte ko daana wax ni man Cheikh Sidi Yaxya su ma génnee sama kër gi lépp lu fi xew xam naa ko ci jamono yàgg na boobu ñun ay xale lañu mu dem tukki lu mu tukkee yaa asa ak sama yaay ñoom ñoo nekkoon ci kër gi booba fekk na xale yi ñëwaguñu sama ñoom yaay ñoo fi nekkoon léegi xam naa dépense bi xaw na wàññeeku te xamaguñu kañ lay ñëw yaa asa daal di ni sama yaay Marème demal kër maamuloo ci sa càmmiñ Mohamed Lamine lu mu la jox nga ñëw may tam ma dem kër Omar ci sama càmmiñ keroog ba ñu xëyee dem te ngoon sa la ndawam ñëw andi dépense bi mu yeggale tukkeem ba ñëw ba mu ñëwee mu taaj leen mu ne Marème yaag asami su ma génnatee kër gi ñaani santuma leen ngeen ñaani santuma leen ngeen lebi li ma fi bàyyi xam naa ko te bu jeexee xam naa ko mu ne ko ayun kay kunte ñaane wuñu dara ñu ko mën a kay asa mii moo la yabal nga dem kër maamuloo ne nga dem ci sa càmmiñ ne moom ma ngay dem kër Omar ci càmmiñam te man booba xam naa ne li ma fi bàyyi jeex na te sama ndaw dina ñëw balaa jant so ñu wax dëgg yàlla loolu de am na ñu bàyyi noonu mu yónni ma benn bis man ak Fanta ñu dem Ndangaan mu ne dem leen ne bu naa ma sàngare mu tàng ma jiwu ba xooli jiwu dafa jot nii ñu dem ca bu naa ma fekk mi ngi tukki ci dëkk yu ndaw yooyu rek bi mu dikkee mu ne Marème mu naa ne woon naa la boo yónneeti yónnil Fanta wante tuutaan bu ko yónneeti muy dem ci taal bi mu ne ko yónniwu ma ko de mu ne ko kay yónni nga ko moom ak Fanta mii ñu dem Ndangaan keroog fekk nañ fa sax jaaykatu laj koloñ boobu ñuy wax Daraame di wër di jaay te noonu mu ko waxee noonu la amee ñu ngi fekk Daraame ngi toog ci ëtt bi yore parfum bi di nit ñi wër ko muy jaay seetal loolu kon kii fu mu wane gannaaw këram la nekk këram xam na ko te loolu moo ci gën a tuuti nag loolu moo gën a tuuti ci jikko yàlla mayoon na ko it nee na boo nee jàkkaarloog moom yàlla may na ko lépp loo xam ne nekk na ci yow mbaa nga indaale ko moom yàlla xamal na ko loolu mu wax la ko ak mu ñàkk la ko wax te def na ko ay nit ba tàyyi Cheikh Moussa Diakhaté bataa am na problème
bu garaaw ba ñu naroon leen a tëj chef yi dajaloo woo Moussa ne ko Cheikh Moussa ba Cheikh la ko sax mu ne ko Moussa dañoo bëgg ñu ànd ak yow te sa sëriñ ba lat mee Ndiassane mu ñaanal ñu ndax problème bi garaaw na garaaw boo xam ne bootul ñu bari nañ leen tëj ci sin bi Moussa ni leen yéen da ngeen a am sëriñ ma am sëriñ na ku nekk dem ci sëriñam ñu ne ko déedéet ñun li ñu la wax xam nañ ko sa sëriñ boobu bu dee ñaan rekk mu daal di dal sa sëriñ boobu moo ko yore xëy na nag bu dee leneen la am ci mbiri àddina ñeneen ñoo ko ëppale waaye bu dee ñaan rekk mu am sa sëriñ boobu moo ko yore Moussa nee na acca nañ dem ñu àndandoo dugal Moussa ci seen oto ñu ñëw yàlla def Moussa dafa ñëw rek fekk sëriñ bi toog ci salle bi te xëy na bu Moussa njëkkoon a dugg sax ñu ne Moussa moo wax sëriñ bi lii ak lii waaye dafa ñëw fekk sëriñ bi ci salle bi toog ñoom ñëpp ñu wàcc toog nuyoo jàmm sant fekk bi ñuy ñëw ci yoon bi ki nga xam ne mooy seen njiit ne problème bi yëpp buñ ko yéen sëriñ bi de dafa diis nañ ko wax lii gën a am importance mu ñaanal nit ci su loolu antoon ñu door ko wax li ci des waaye bu ñu fabee lépp jalal ko day rëy ci bopp dana diis ci boppam mu daal ne bismillah nga xam ne mooy njiit li daal di wax ka ca topp wax ñu pat mu sëgg rek ba yàgg mu sëgg leen waaye yeggale leen seen wax yi wax leen ñu ko wax nañu li ñu andi woon di li chef bi wax loolu la ñu wax loolu la problème boobu rek la ñu am mën leen déedéet la ngeen wàññi denc ko ni nag bu ngeen ma ko yenee mu diis wax leen man du may faj du may def yàlla mooy def damay ñaan ci sama borom kon nag amu ci lu ngeen di wàññi ak lu ngeen di denc ak luy diis ci man ndax yanuwuma bay diis yàlla moom laay ñaan sama borom laay ñaan moo may ñu xoolante waaru nag ñu daal di yulleeku wax seen soxla wax ba yëpp tubaar fakkaar la mu ne aywa daal di leen ñaanal ñu dem ba ñu demee teguñ si ay fan chef ba nga xam ne moom lañu waroon a njëkk a tëj direction ba nekk France daal di koy woo téléphone ni ko ne ñëw affecté nañ ko France ka ca topp ñu teg ko ci place kooku ba fa ñu koy waxee nii tey kooku problème boobu kenn suñu waatu ko bataa kooku nekk na France ba nu sëriñ bi nelawe gàmmu gu jot day woo doomam di ko defal oto bi ba mu fees nga ànd ak Moussa yóbbu ko Ndiassane góor googu mënuma koo fay kon li ma la wax ni la rek loo àndaale rek yàlla xamal na ko te kenn du ko xam ci moom daana defit kon mu xëyee benn bés rek daal ne Mareem mu ne ko tey benn añ moo fi am xam nga njël ñaari njël la woon furuba bi njël bu mag bi ak njël bi ci des du tee nag bu ñu toggee njël bi ci des it dañuy tibb ay bool boole kook añu furuba bi mu dem ca taalu bi waaye da daan xëy rek benn bés rek daal di boole ñu benn rek mooy am tey di ko def ba ñu ñëw Ndiassane gi mu di ko def benn bés am ku ñëw ci moom ne ko sëñ Ndiassane yow kilifa gu toll ni yow xalif général di togg ay ceeb bi ñebe ceeb bi keekee géej ak yooyu mu daal di ree ni ko bu ma neexoon lan mee ga ma neexoon sax su ma neexoon bu ma xëyee rey xas bu ngoonee ma rey xas yàlla man loo na ma ko woon wante jullit dafa moomul bew te nit doo man sa bopp man sa ginnaaw te njaboot du dangay nekk ak ñoom toujours dangay nekk ak ñoom ba yàgg nga wan leen gannaaw kon booy jàngal sa njaboot jàngal leen loo xam ne bu ëllëgee suñ la gisulit lu ñu gis man caa jàpp mu ne booy def bis bu nekk yàlla man noona la ko nga rey xar say njaboot di noos nga xëy benn bis wan leen gannaaw loolu bu ñu ko amul mbaa duñu ko wuti feneen mu ne moo tax nag damay tàggat sama njaboot bu ñu lekkee tey lu neex bu ëllëgee ñu lekk lu naqari bu ëllëgee bu ñu gis lu neex loolu bu ñu gisee lu naqari lekk ko te duñ ko wuti feneen noonu la daan def ak ñun su neexee xar tubaab fa kaa la ñu lekk wala mu toog ba ngoon mu ne ñëw jox sama yaxaar ne ko togg leen ndékki
dem togg ndékki bana ba mu fees bu ñu xëyee palaat yi daw tubaab fakkaale ñëpp ndékki ba suur naan ki boo defee ay fan bàyyi lëg lu ñu jot ndékkee ma tàmm nañ ko añ bi noonu kasaalik fii Njaasaan àllarba Kumba Njaay moo daan togg yow àllarba bi boo nekkul boo amee fàttaliku tuuti xam naa doo ko fàttaliku yéen du ngeen ko fàttaliku toolu àllarba bi yëpp ay tool la woon àllarba bu jot tund bi di daan ñëw maa fekkee cax lañ daan togg ma ne añ boobu ci la ñëpp di añ mu ne ñëpp ci la ñuy añ su ko defee xale yi buñ jógee maa fa bi de moom ñuy kii man sama am na bis boo xam ne dañuy lekk ma toog di lekk ñëpp jóg ku ne wi cax sa loxo may lekk di lekk sama yaay di ma xool ma tuutaan xanaa lii dafa neex ci yow ma ne ko neex na fi man kay ndax tàng na saf na xorom ñëpp ni ko fi waree tax parce que daf ñoo yaroon ci li nga xam ne dafa notoon suñu bakkan daal tamaluñu lu neex ba ñu miin ko ba duñ ko mën a muñ tamaluñu lit lu naqari ba bu ñu gisee lu neex tiit dafa ko daan planché nii la ko daan def tey mu neex ëllëg mu naqari tey mu neex ndax àddina noonu rek la tëdde nit ki amul kenn koo xam ne danga naan damay nekk ci bànneex toujours tey day neex ëllëg mu naqari naqari yooyu nag boo ko tàmmee lu naqari lu boo ko tàmmee bu ëllëgee boo ko gisee du la jaaxal waaye bu fekkee nag ne tàmmaloo ko boo ko gisee da lay jaaxal mbaa boo xëyee bis amaloo ko ñaari fan ñett ma daal di ñëw kër Cheikh Ahmed dina togg lu neex ma dem fa ku la war a xamal la moo tax moom benn fànn bàyyiwuloon benn tranche boo xam ne pour yar doomu aadama da ko daan bàyyi ci njabootam déedéet doomam fu mu dem mën na faa nekk taalibeem fu mu dem mën na faa nekk loolu noonu lañu yare woon loolu ma la wax ci njaboot gi noonu mu yare woon ñoom Abdou Cheikh ak ñoom ñëpp noonu la yare woon Cheikh Bekaay Baabu noonu la yare woon Abidine ñoom ñëpp ci ronam la ñu nekkoon ki paaram ñeeño it ku fonkoon ñeeño la ku daan teral ñeeño la ñeeño yi ku leen daan teral la ku leen daan jox seen cër masuta rey xar wala bëy wala nag ci kër gi ba kenn lekk bopp bi géwél rek lay jëm géwél am na benn santaane ñu rey ñaari xar ca ngoon sa fante dajale bopp yëpp waa wésam daal di togg ko ñeexu reer ñuy séddale mu fa seppi bopp bi teg nii sama papa ñëw taal toos bi ni tay gis bopp bi mu ne ko fanta lii lan la mu ne ko sëriñ bi bopp bi ñu rayoon ci télé mu ne ko tufu lat mee nga ba Njaasaan mës ngaa gis ma lekk bopp sama kër mës nga koo gis lat mee nga du mbay sekk laa daan jox bopp bi waaw mu ne ko jarul nga yóbbu ko jox ko bu mbaay fanta boobu fanta ngi ëbb ba diis fanta yenu bool ba dem yóbbu néegam nee ma sàllaa bu soobee yàlla dinaa ko yuti bu mbaay de waaye dinaa dagg li ci baax yëpp ne làmmiñ yaag bët yaag yëpp ma luqati ko def ci sama bool jagar yenu bopp bi bool bi dikk ni di jël bàyyi bu mbaay mu ne fanta lii lan la mu ne ko man de maa togg bopp yi sëriñ bi wax na ma lu nekk nee na ma naa la ko ëndil waaye kii kenn nit la ci àddina mu ne ko waaye jëlal may naa la ko bu mu ko gis nag yóbbu ko sa néeg nga lekk fanta xëy dañu ko nettali may ci xale yi xam nga kon kooku sàmmonte woon ak àqal gawlo yi nga xam ne ñoom lañu nekkool ba léegi suñu kër nga ne lu fa dee faar gi dañ koy jox jabaru kii Bintu Touré ndax moo fi nekk comme gawlo kooku Cheikh Bounama Kunta moo ko dogaloon seen maam Bounama Jabaay bu ñu reyee mu ne dagg leen faar gi ak res bi lakkal ko Bounama Jabaay ndax Bounama Jabaay baayam dafa teel a gaañu mu tàqale kook ndeyam mu ne amul ndey amul baay bu jooyee mu ne dagg leen ci faar gi ngeen lakkal ko wala dagg leen res bi ngeen lakkal ko wareef boobu Cheikh Bounama dagaloon Bounama Jabaay moom ba léegi moom la sëñ bi daan doxal ba nu ñu ñëwee fii moom lay doxal ba léegi ñun nii suñu kër gi ba fii ñu koy mujje ba ci xam nañ fi mujje rey faar gi ñoom ñoo ko moom ñoom lañ koy jox moo tax ma ne ku sàmmoon digganteem ak ñeeño yi ak tobb yi la woon ku sàmmoon la ku xamoon farata daaw ko bàyyi mukk
affaire puukare àddina nag moo ma xëccu dara. ama di leen ñaanal yàlla nag fan wu gudd ak sutura ak wér-gu-yaram di ko ñaanal seen kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen nekkal seeni waajur di ñaanit képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi di njaboot wala nga nekk ci biti te yaakaar yàlla yonent bi barke Cheikh Sidi Yaxya yal na yàlla faj sa aajo guddeem gi nga xam ne ñoo ngi koy def yàlla ñu yàlla sàmm tàggatal ñu suñuy jëf ci guddi gi ba lépp luñ ci def mu dajeeg lu neex yàlla ndax koo xam ne loo daan def rek ngërëmal suñu borom nga ciy wut kon boo ko dee defal na nga wut def loo xam ne ngërëmal suñu borom la yàlla buñ ci gis suñu bopp te lépp luñ ci def yàlla neex yàlla te yàlla na ko yàlla yombalit ci ñi nga xam ne ñooy ñëw dañuy jàppale ak ñi ciy def seen doole ak ñi ciy def seen alal yàlla nañ yàlla jàppale ba at mu jot mu gën a neex gën a tegu ci kaw yoon yàlla def leen ngeen di mag ñu am lislaam di mag ñu am barke di mag ñu am ñam ñaan nga Cheikh bu Mouhamed Kunte ñaanaloon seeni maam suñu waajur ñaanal ko seeni waajur ñaan googu laa leen ñaanal yàlla na ko yàlla def ci yéen jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax leen Cheikh Sidi Mouhamed sama am waaj xalifa bi Cheikh Sidi Mouhamed